أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki lislaam ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu sunuy jaamu yàlla te jéggal ñu sunuy mboolem rëcc-rëcc di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi di weeru safar bis bi nga xam ne moom la ñuy waajal ngir santale sëriñ bi boromam lépp lu ñu ci def rek moo xam jàng alquran la mbaa jàng xasida mbaa ay azkar zikrullahi taala wala al istixfar wala salaatu ala nabi lépp luñ ci mën a def ak ci côté bernde moo xam lu ñuy naan la mbaa lu ñuy jëfandikoo la ci anamuk lekk ak lu waay mën a yombal rek te mu jëm ci bis bi ñi ngi ñaan jëf yooyu yëpp yàlla na ko yàlla nangu te ñu daje ca ngërëmal sëriñ bi ndax jëf lu mu bari bari te ak nangu amu ca ak nangu tuppu ca daanaka loolu moom mënees naa wax ne coono bu réer boroom la kon yàlla na yàlla nangu mboolem xarakaat yi nga xam ne ñu ngi koy def lépp rek ngir santale sëriñ bi boromam ci bis bii nga xam ne ci la génnoon jëm ci ñetti jubluwaay te mooy ngir suñ borom mën a yokk ay garaadam waaye sowe nit ñi ci buumu jaam gi nga xam ne moom moo leen tënk waaye tamit dekkalaat sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko xitmaal ci lépp loo xam ne daal dafay sàmm diini ji te ñett yooyu sëñ Musaa Ka way na ko nim ko waxee ca Jalaaw Sakoor sababu xaybatiya an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi kon day mel ne ñetti objectif yooyu moo taxoon sëriñ bi génnoon day mel ne kon bis bi ñuy màggal loolu moo ko waral balaa ñuy ñëw ci présenté leen liñ bëgg a waxtaane dañuy ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa suñ borom guddal fanam may ko ak wér te àggale mboolem ay naalam waaye di ñaanal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yàlla sàmm leen wattu leen aar leen te defal leen jàmm ju sax dàkk ku ci nekk la nga bëgg ca ña nga njaboote yàlla na ko yàlla sottalal ndax day mel ne mbooleem xulafaa yëpp rek dañoo nekk ci benn tool ku nekk nga jël aw waar am ñoo ko àndal kon ku ci nekk rek sa waar bu matee tool bi moom mooy jag te tool bi mooy tool bi lislaam kon yàlla na yàlla sàmm leen ñoom ñëpp buñ ñëwee nag présenté leen liñ bëgg a waxtaane tey tomb bi dañ koy tënk ci duroosun waaye baroon fii taarixi màggal ay leçon yoo xam ne ak ay jàngat ay commentaire yoo xam ne danañ ko def ci taarixu màggal buñ ñëwee taarixu màggal nag mooy rek sëriñ bi biñ ko jëlee ci Mbàkke Baari ak barab yi jaar ak moom fa mel ne jeewal kokki ndar Louga Dakar ak yeneen yi nga xamante ne ñoo ci tege ay Gabo Mayumba ak yooyu yëpp rek ku ne xam ne ne ay jaaruwaay la ak Murtani léegi nag liñ bëgg a def mooy def ay commentaire ci sëriñ bi jaaruwaay yooyu ndax day mel ne saa buñ jubee màggal rek day mel ne côté biñ gën a jeng di ci waxtaane sëriñ bi mooy jaaruwaay yi
jaarwaay yi am na solo waaye lu ci ne ab bind la boo xam ne buñ war a jël la càmbar ko jàngat ko su ko defee lépp lu ci njariñ ñu mën koo jariñoo waaye day mel ne ñun suñ problème mooy histoire danañ ko nettalee na mu doone waaye ndax danañ ci bàyyi xel ndax danañ ci tirer ay leçons loolu mooy suñu jafe-jafe moo tax toujours alxuraan day gën a insister ci buy nettali histoire ci di bàyyiloo xel nit ñi ne leen histoire yi nag jubluwaayu nettali bi mooy rek ngeen xalamut ngeen tili ci ay leçons moo waral suñ borom di wax naan laqad kaana fi qasasihim ibratun waaye nag li ulil albaab inna fi zalika la ibratan li ulil absar inna fi zalika la ayatin li ulil albaab toujours alxuraan bu nettalee mbir mu xewoon day gën a insister wax ne li waral nettali gi mooy rek ngir ngeen man cee jële ay bind yoo xamante ne dana leen mën a jariñ loolu nag moo ñu yóbbu ci taarixu màggal gi day mel ne yàgg nañ koo nettali ñu koy dégg waaye nag tey ñu fas yéene ñëw noté ci ay bind yoo xamante ne du ma wax ku di ab murid waaye ku di ab julit war nga ko cee mën a jàngate waaw bu ko defee tënk nañ ci ay tomb yu am solo yoo xam ne incha allahu taala danañ ci ñëw benn par benn. première jàngat ci jaar-jaaru sëriñ bi fi mu jaar ak ay noonam ak li ci xew lépp jàngat bi ci njëkk mooy natt yi nga xam ne sëriñ bi suñu borom subhanahu wa taala teg na ko première jàngat day mel ne foofu lay départ kon foofu li ñu war a comprendre mooy nit ku nekk war naa xam ne dund gi dafa ànd ak ay nattu amul kenn koo xam ne da nga dund te doo jànkuwanteeg ay coono ndax suñu borom dafa wax ne ñun yàlla dañ leen a bind ci coono laqad xalaqna al insana fii kabat coono rek comme que noonu la demee kon nit war naa comprendre ne lépp loo xamante ne mi ngi koy jànkuwante ci dundam ci ay coono loola war naa jàpp ne lii kat lu war a mën a nekk la waaw te sax ñu xool gis ne yàlla ay nattoom ñim gën a bëgg ñim gën a tànn ñoom la koy teg ku ne xam ne sëriñ bi nim fonke woon boroomam ni mu ko doon bàyyee xel ci lépp ba noppi yàlla teg ko natt yu mel nii kon foofu li ñu fi war a jàngat mooy rek dund gi nag du ñàkk mos léegi-léegi ay natt am kon loolu des na ko jàngate ci sëriñ bi waaw te loolu sax bu amee du guléet ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran ne mbaadu da ngeen a njort ne yéen nit ñi da ngeen naan gëm ngeen rek ñu bàyyi leen noonu te du am benn testament déedéet ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun ndax da ngeen a njort wax ne rek gëm ngeen zahiri yan ñu bàyyi leen te du natt la xol ba fas déedéet waaw faaw ñu natt leen ndax testament boobu ci la ñu mën a xam ki gëm ak ki gëmut moo tax képp koo xam ne da ngaa jug ne damay liggéeyal yàlla ci toolu lislaam bii bay boo nga séntu ay nattu ndax sallallahu alayhi wa sallam lu ne dañ na ko ci màkk ndax sonal gën ko fa sonal moo tax suñ borom subhanahu wa taala jox ko mu am ndigalal gàddaay bàyyi ko màkk jëm madina gannaaw ba mu joxee ndigal saxaaba yi ñu def ñaari gàddaay njëkk nañu gàddaay dem Habasha jógewaat fa dem madinatul munawwara ndax suñ borom nee na ci natt yooyu ma leen di teg ci lay xam ñi dëggal ak ñi nga xam ne ñoom dëggalul fala yaalamanna allahu alladina sadaqu waaye nag wala yaalamanna al kaasibin kon loolu mooy jubluwaayu natt yi ngir mën a xam yow sa dayoo ci bëgg yàlla
ak pas-pas bi nga am fan la toll loolu mooy jubluwaay bi. moo tax yàlla bu namee yëkkati ab jaamam faaw nag day wut ay sabab. par exemple lu mel ne tey ab terrasse boo bëgg a yéeg dem ci kaw am na foo war a jaar escalier yi ngay jaar ba mën a àgg ci kaw. suñ borom nag ay mbiram noonu la ko tërale am na garaat yoo xam ne boo fa bëggee àgg faaw nag nga jaar am foo jaar waaye mënut a ñàkk waaw. moo tax ñuy wax naan iza arada allahu shay'an hayya lahu asbaban yàlla saa bu nammee dara rek da koy wutal ay sabab. kon sëriñ bi li tax suñ borom subhanahu wa taala xiirtal ci kawam ay noon ñu di ko fitnaal ak di ko buntu xatal ndekete yàlla lim ci bëgg mooy yëkkati sëriñ bi ndax mën na ko yëkkati rek ci lu dul dara di xew dégg nga waaye rek ngir ñu mën a nangul sëriñ bi ndax buñ mënee wax ne kat léegi lii daj na ko kooku tey bu wootee dinañ ko gëm ndax jaaruwaaya mooy tax jaaruwaaya moom moo koy témoigner maanaam moo koy dëggal waaw. moo tax nit léeg-léeg bu fekkee dëndam ne man maay diw ñu ne ko yow foo jaar waaw ñu naan ko foo toj. kon day mel ne nit ñi sax dem nañ ba comprendre ne nit moom balaa mën a yilif dara wala muy woote dara faw day am ay jaaruwaay ñu xool nam ca réussir mooy tax ñu mën koo nangul waaw. te jëmmi sëriñ bi yonent bi sax moo ko njëkk a wax ci wax ne innal abda yubtala bi xasabi diinihi jaam bi de yàlla dana ko nattu ci kemtalaay ni pas-pasam toll ci diini. bu dee yow sa pas-pasu diine dafa dëgër këcc nattu ya bay boo nga séntu xam ne noonu lay mel noonu lay diise waaw. moo tax garaat bi nga xam ne sëriñ bi bëgg na ko di ko sàkku wali wu nekk mas na ko sàkku waaye buñ ko gaaralee nattu yi rek mu gàntal mu ne loolu de doy na moom. mais biñ ko gaaralee sëriñ bi nag dane ruugi daal la moom laa munta garanti waaye jom ji ak fit wi ak njàmbaar gi moom mi ngi ci man bu ma yàlla sàmmalee sama bakkan sama ruu di wéy di ànd ak man bépp xeetu natt buñ ma teg man Ahmadou Bamba mën naa koo dékku. moo waral si Musaa Ka di wax naan yan ban yenoon xutba ya ak abdal ya te alta nuñ ko Seex Bamba ko fab raw gaaña. kon loolu firnde la ci. kon première jàngat mooy loolu mooy faaw nu comprendre ne dund gi munta ñàkk ay jafe-jafe ay tolluwaay ba tax na yow mi nga xam ne yaa may dégg màggal gi war nga cay jàngate war nga ciy jëlee leçon ne man lépp lu mu gaar ci sama dund war na ma reconnaître bi maanaam war na maa mën a nangu loola ndax ci dund gi ci la ànd. kon bu ko defee ñëw ci xaaj bu ñaareel bi ci jàngat yi nga xam ne ñu ngi koy def ci taarixu màggal. ñaareelu jàngat bi nag moom mooy ginnaaw bi ñu nangoone nit ak nattu ñoo ànd daa bokk ci dund gi gannaaw preuve yi ñu ci joxe léegi nag li des mooy nattu saa bu wàccee ci ab jaam ana ban taxawaay la war a am naka la war a réussir bi maana ban taxawaay nga war a am dogal bi nga xam ne moo wàcc ci sa kaw noo ca war a dox. loolu bokk na ci bind yi nga xamante ne werees na koo jàngate ci màggal ndax sëriñ bi ginnaaw bi dogal bi wàccee ci moom am na nu mu ca doxe waaw donte nag dogal bi metti na ndax kat koo xam ne deful dara lu mooy ngir taxawu diine lislaam waggar ko nekkul nituk fitna mais nituk jàmm la waaw koo xam ne tooñul kenn ba noppi ñu fekk ko ci biir
njabootam ci biir ay taalibeem ñi ko yaakaar ñu jële ko fa génne ko këram taqale kaak ak njabootam tas këram wax dëgg yàlla loolu dogal bu méttee méttee métti la waaw loolu ko amul yéen tolluwaay doo ko mën a muñ moo tax sëriñ bi bi natt bi wàccee ci kawam mi ngi koy nettali waaw ndax dane xusoori xalat wal ahlu anni tafaraqat limat hillazi anhu madixu xasiru kon nee na sama kër daal wéet na ndax dañ ma faa génni waaw ndax wax dëgg sëriñ bi moom fu mu nekk ña fa nekk danañ wéttiliku bu baax a baax a baax ndax njariñam ju yaatu lool tàqale nañ mag sama njaboot te dara warlu ko lu dul rek pas-pas bi ma am mooy taxawal diine lislaam waaw bu doon garab la daal sëriñ bi dafa ñëw ngir rosewaat ko toppatoowaat ko ba meññewaat bañ mën a jëriñoo ca meññin ma kon bokk na ci bind yiñ ci war a jële mooy ginnaaw bu nattu amoo nattu saa bu dalee ci ab jaam nan la war a réagir bi maanaam naka la war a doxale loolu sëriñ bi jox nañ ci exemple bu rëy exemple yi nag bi ci njëkk mooy asabrul jamil sabrul jamil mooy muñ goo xamante ne gu rafet lay doon waaye nag inda sadimatil ula fa dogal ba wàcce rek na nga muñ bul bàyyi ba ñàkk pexe door a muñ déedéet kon boobaa muñ googu kontul muñu ñàkk pexe la waaw moo tax sëriñ bi natt bi dalee ci kawam automatiquement daf ko nangu xam ne kat lii yàlla mi nga xam ne njariñ ak lor ci moom lay bàyyi ko moo ko teg an nafa wa durru min rahmani laysa min al bidaani wa sudaani kon moo ko teg ci kawam moo tax mu jëfandikoo muñ ko rafet te naka jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya yu mel noonu la ko suñ borom daan defale fasbir sabran jamila waaw muñal rek sabran jamila mooy muñ goo xamante ne du ànd ak jàmmat kon sëriñ bi jëfee na laay jooju waaw kon loolu lu am solo la asabrul jamil jàmbe war na koy bàyyi xel saa bu am nattu dalee ci kawam ndax sabrul jamil mooy tax lay toppaat ci gannaaw lépp ndam lay doon ndam loo xamante ne du am fu muy yem waaw ndax sëriñ bi ginnaaw bi dogal wàccee ci moom su fekkonte ne sàmmante wut ak asabrul jamil kon yaakaar naa ndam lii mu am du ko am kon jaam bu ne war naa jàngate ci lii lu ni mel ci ne kat nattu saa bu wàccee ci kawam moo xam ci sa njaboot la wala ci sa alal la ak lu mu mën di doon ndax suñ borom subhanahu wa taala daf ñoo teel a informé xamal ñu ne yéen a ngi dund ci kaw suuf waaye nag na ngeen séntu ay natt waaw wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf dana ñëw wal juu'i xiif dana am dépasse manqué dëkk bi dëgër waaw wa naqsi min al amwali waaw alal yi dana am dana yàqu waaw wal anfus wa thamarat tool yi dana gàntu waaw waaye nag yëpp ay natt la yoo xam ne saa bu ñëwee yàlla nee na wa bashiri sabirin alladina ida asabathum musiba xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne yow yonente bi bégalal ñi nga xamante ne saa bu natt yi dalee seen kaw dañ ngay muñ waaw saa bu nattu ñëwee rek ca sens ñoom dañuy muñ lépp dañ koy delloowaat yàlla inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li am kat yàlla ñun amuñ ci benn dogal kon ab jaam noonu la war a réagir saa bu dogal wàcc ci kaw bu ko defee troisième jàngat bi mooy doomu aadama pas-pas bi nga xam ne moo nekk ci moom fu mu mën a jëm na ko yóbbaale na ca dëgër këcc ndegam pas-pas bu baax la pas-pas la boo xam ne
bu diine reconnaître la loolu des na ko jàngate ci natub sëriñ bi ndax la chaque ne sëriñ bi avant muy dugg ci loxol tubaab bi imaanam mat na islaamam mat na waaye ihsaanam mat na sëkk waaw pas-pas boobu ñu gis ne sëriñ bi mu duggee ci loxoy noonu sax pas-pas boobu dafa gën a yokku waaw kon nit ki pas-pas bi nekk ci moom foo mën a jëm na nga ko fa yóbbaale foo mën a jëm ndax léegi suñ problème mooy moo tax ñu ne nit balaa ñu ko xam dëgg pas-pasam mu génn waaw ndax fi nga xamante ne fi lañ la defare waaw bi nga xamante ne fi lañ la defare résultat bi kañ lañ koy xam mooy boo génni waaw tax léegi donc bi nekk ci daara ji mu am pas-pas ak dogg na ba boo nga xam ne amagoo résultat bi yaa ngi koy am bu génnee ba jaxasoog nit ñi waaw bu génnee ba jaxasoog nit ñi nag ci la ñu doon xam kii liñ defoon ci moom ndax dëggu na wala dëgguwul waaw kon nit toujours li nga jëmbat ci moom li koy confirmer mooy ma def intixaal waaw toujours nag nga génn jëm ci ñoo xamante ne bokkoo ñoom pas-pas li nga gëm ñoom gëmuñ ko ndax wax dëgg sëriñ bi gis nga ñi ko yàlla nattoo mu nekk ci seeni loxo ñooñu gëmuñu lislaam ñoom buñ sañoon lislaam day échec waaw li ñu war a jàngate foofu rek mooy gis nga sëriñ bi diir bi mu nekk ak tubaab yi yëpp ak fi ñu ko mën a yóbbu ak natt buñ ko mën a teg teewul moom pas-pasu nga moom mi ngi nekk ak moom ba léegi waaw loolu liñ ci war a jàngate la te naka jekk noonu la ko suñ borom santaane woon daana wax saxaaba yi ne leen saa boo leen dajeek ab kuréel ci noonu lislaam yi na ngeen dëgër bu leen yoon ñax yaa ayyuha allazina amanu iza laqitum fi'atan fasbutu bi maanaam pas-pas bi nga am ak gëm-gëm gi ak dogg gi ak way na dëgër këcc ci yow bu ko kenn foxorti liñ naan dugal ko ca rok seen waaw addu aleykum bin nawaajis kon pas-pas boobu na dëgër këcc kon fas bu tooga yi alxuraan di wax sëriñ bi def ko appliqué kon loolu dañ ko caa war a roy waaw waaye pas-pas boobu li koy suuxat mooy fexe ba sax ci ndigal yi li la yàlla sant li léegi yaa ngi ciy def sa këm kàttan sa pas-pas day gën a dëgër dimension bi nga nekk sa diggante sa borom saa su ne day gën a yokk waaw tax suñu borom di wax naan walaw annahum faalu maa yuazuna bihi la kaana xayran lahum waaye nag wa ashadda tasbita loolu li la koy may mooy rek toujours del nekkal yàlla kon nekkal yàlla rek moo wóor ku nekkal yàlla yàlla nekkal la dana la sàmmal sa pas-pas waaye dana sàmm sa jëmm foo mën a nekk moo tax suñ maam Ibrahima alayhi salaam bañ ko sànnee ca sawara wa pas-pas bu dëgër ci la ko yàlla sàmme ci la ko yàlla aare ci la ko yàlla musale ci pexey ay noonam waaw ndax am na malaayika yu ñëw Seydina Jibril di ñaan di ko sàkkaloo mu def intervention digganteem ak boroomam mu ne ko déedéet ilmuhu bi xaali yuxnini ani sual maanaam suñ borom xam ne maa ngi dund lu mel ni doy na ma sëkk kooku kon ci pas-pasam ci góorgóorloom ci la ko yàlla xettale ba mu wax ne yaa naaru kuuni bardan wa salaama kon loolu jàngat ba am solo la moo tax suñ borom toujours rek saxaaba yi buñ masaana nekk ci xare di léwatoog seeni noonu loolu la leen wax seen pas-pas bu leen ko caaxaane bu leen ko fowe wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin bu leen doy di bu leen jàq bu leen tiit bu leen ragal waaw li ngeen nekk way leen ci deng li feeg rek pas-pasu ngëm mi ngi ci yéen yéenay kawe ba faaw moo tax sëriñ bi musta yonjax musta woyafal pas-pasam waaw kon loolu
bind la boo xamante ne des na ko jàngate sëriñ bi ak foo mën a dem lu mu sori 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 pas-pas bi nga yor nanga ko sàmm ndax sëriñ bi amul sikki ne pexe yiñ ko doon pexeel ñii ne nañ ko rey ñii ne nañ ko tëj ñii ne nañ ko génne réew mi day mel ne la daloon yonent bi dal na ko waaw wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin pexe moomu pexeel nañ ko sëriñ bi ndax dañ na kii kat bu leen ko rey ndax roy de solution ndax rey ko mën naa jur problème ku toll ni nii ak ñi ko yaakaar niñ bare gëm ko kooku moom rey ko de solution tëj gi tamit du solution ndax bu leen ko fi tëjee fu waaye ñi ko gëm ñëpp danañ ko fekk si fi mu nekk yare sax ñu dëkk ak moom danañ ko def kon nañ ko génnee mooy solution moo tax ñu génnee ko moo waral sëriñ bi di wax naan wa adxala al ilaha fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman waaw ixrajahu ila biladi naiya wa naala fiha fawqa samain saariya kon liñ bëgg a confirmer foofu rek mooy sëriñ bi dañ ko génne am réewam boole ko ñu mu xamul ñu bokkulul pas-pas waaye ànd ak loolu lépp mu garde pas-pasam ak imaanam kon xam naa mbokk yi lii mooy sunu jataay bu njëkk incha allahu taala danañ ñëwaat ci jataay bu ñaareel bi ndax jàngat yi dafa bari moo tax lépp du xajandoo ci benn jataay kon yàlla ñu yàlla defal ak dégg ak topp akuk jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah